للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. مبكي تدي غنا وبن لنيو تي السلام عليكم ورحمه الله. فغن من نك دوم ادمي فغن من نك جوليدي نيغي لن دي زياره تي وير و تدي وي دي شهر القران وير القران واي ايتام دي شهر الدعاء وير نيان اي بما اوبيكو لغي aye bu am solo la ci wéru koor ak fudul wéru koor. Sunu borom mo wax ak sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nika wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, say la sama jami laje ndax man dama jage wala dama sori nagalen wuyu nilen man day sorewuma ku jage la jage na jage go xame ni ci misal ma len gen jage yen sen bop ma len gen jage sen boom xol motax waja ba mu ñewé ni ka ya rasulullah aqribun rabbuna fanunaji am ba'idun fanunadi فنزلت واذا سالك عبادي عني فاني قريب. ونحن هنا نلاحظ ان الاسئله التي كانت توجه للنبي صلى الله عليه وسلم كان الله تبارك اسمه يلقنه اجابتها بلفظ قل. فمثلا يسالونك عن الاهل قل هي مواقيت للناس والحج، يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير، يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير، إلى غير ذلك من الأسئلة. مبكي وادي دا فا نيو سي يونت بي نيكا واو نخ سونو بروم يالا دا فا جاغي نو ديو موم ولا دا فا سوري نو ووكو يوخوكو. القران واتي ني لين ني سيدنا محمد waxal sama jam yi may laacc ndax dama jage wala dama sori ni len man ku jage la ma len ngeen jage seen bu mu xol te bo bu nu setlo ci alquran yasalunaka yi ñew danaka xaw na ma fuk ak ñaar waye bo setlo yasaluna bu ñew di laacc muhammad yalla daf ko ni ko qul waxal batu qul xolal yasalunaka bi nga xamé ni mo ñew di laacc mbirum wer wi ni muy yokko ak di wagneko ak feñam ak ñak feñam lan lay jeriñ ni ka yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Wer wi ni laj salam moy bu waxtu ak jotenu xam ka pour nu xam ni ak jotna ak seeni soxla ak xam wer deena ak ñe japp yedd yu demé naka yoyu motax. Banen laj newati يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير نون لاي لاج ميروم وير ييغا خامي ني يالا داف كو جوخ اورما ني بوتي كين خيخ واخ لين ني لين وير يي يالا جوخ اورما كين وارو تي خيخ ناخ بكار بو ريلا نيوات تي يسألونك عن الخمر والميسر قل لا يالا واخ قل نون لاي لاج يا محمد صلى الله عليه وسلم ميروم سانغارا اك ميروم ووري لون تي خام واخ لين ني لين نيوم ñaar bakar yu reuy mi ngi ci ak yenen yasalunak waye biñu ñewé ci aya ñaan wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib
yalla waxul sayyidina muhammad waxal qul sama jami dedet nang ka wax ni ke amul intermédiaire digenta jam bi ak yalla amul intermédiaire bu ci dox bo amé jaxlé war am audience yalla bul wut kenn intermédiaire bu lay indi ci yalla talal sa lox nga waxante ak mom boko wedde jangal suratul mujadala khawlat bint salabat bamu jekeram jappante ak mom tamu jaxle jekeram nike buma delu set ci yow yaangi melna sama nday sama yaay bi melna sama jabar bu yaangi jamono ceddo lon lan dan waxe alquran mi ngi soga wacc khawlata jaxle ñew ci sayyidina muhammad nika man day sama borom keur sama jeuker waxna ma baat bu ñaaw bu reuy te mo jur sama dom yop te xamna ni bopuma tang rek bañuma te nak li ku ko ma sa wax le dekk l'islam di ñew day aram ci yow sa soxna mu ñew ci sayyidina muhammad comme mo fi representer yalla wax ka lolu yenen tibi niko ah li day aya waccu ci kon li fi nekkon rek moy ta'bidut tahrim day haram ci yow ndaw se jaxle lol di jabant ci sayyidina muhammad waye muhammad joxuguko limu soxla deug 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 ta moy delok jekeram mu talal loxom ki nga xamanteni ya'lamu sirra wa akhfa allah la ilaha illa huwa lahu al-asma'ul husna mu wax ka tawatam wax ka li nga xamanteni mo nek jaxlem alquran ni qad sami'a allah قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير يالا نينا قد تباتو قد من كما خيجي جرامير موي للتحقيق والتأكيد داي فدلي داي دغرل بو في نيكول وون رك باتاي دانا من الله سميع الله واي بو قد موي وورناني يالا دغناك موي فعل ماض سميع الله yalla lan la deg waxu ndaw sa nga xamé ni ma ngay waxante ak sayyidina muhammad ci mbirum jekeram tu jadiluka fi zawjiha waye nak ma ngay tawat yalla gis nga badi tu batu tu jadil mujadala yenente bi ak soxna ci la waye batu nak tawat nak digenta jambi ak yalla la nit ki du tawat ay mbiram mindef na mom waye day tawat mbiram al khaliq ar raziq السميع البصير القريب ترم يويو لي بام كتاواتي يالا ني والله يسمع تحاوركما دغال يالا ني مي وخي خولال تجادلوكا تشتكي تحاوركما يالا ني دغنا سين جلوك يين نيار واو دغنا سين وخ يوك محمد والله يسمع تحاوركما ان الله نك يالا خولال سميع بصير yalla aji deg la te aji gis la bo setlo ben aya bi netti façon deggine yalla wax naka sami'a yasma'u sami'a yalla deggina yalla gisna kon ndaw si bamu jaxle appliquer na fa inni qarib wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib yalla wuyu nako wax wax dok ay solution namu man fexé ba delo ci ak jëkëram kon ngeen gis ni jam bi wax deug yalla bu amé jaxlé dafa wara djublu ci boromam aya bi nak wa fi dhikrihi ta'ala hadhihi al-aya al-ba'itha 'ala ad-du'a mutakhallila bayna ahkam as-siyam irshad ila al-ijtihad fi ad-du'a 'inda ikmal al-'idda bal wa 'inda kulli fitr kama rawahu al-imam abu daud gis ni aya bi dafa nek ci bir aya wéru koor ahkam yi atté ni yalla indé faratal koor ak atté yi ci nek bo mené ak bo mënul bo tuké ak sa soxna kañ nga war joté ak mom yoyu yépp ci digg aya yoyu ci la aya ñaan ñew kon loolu day jangalé ni war nañu farlu bu baax ci wéru koor di ci ñaan yalla rawatina sa yo xamanteni ñu ngi dox comme nika imam abu daud solo mom neena jelena ci abdullah ibn umar muni degna ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam muni li saimi inda iftarihi da'watun mustajabatun aji worji bu deme ba dog jot
neena waxtu wowule yalla dental naka ñaan go xamé ni bu nango yalla nangul ko kon kep kuy wor ci ramadan war nga xamni amna heure bo xamé ni bo ca tolo ba ngay boy dog bo ñaané yalla yalla nangul lak likay deggal moy abdullah ibn umar radiyallahu anhuma mom day bu ma seedi dog dafa daan wo wa kërëm way domam ni len ñew len ñu ñaan yalla dan na wax sa yu dog allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at كل شيء ان تغفر لي نان لا غوم نان ديف عبد الله ابن عمر ناخ كو سام وون لا كو ماند وون لا كو دان وور بتيغي كو دان تخاو غودي ديسان مام بوما سيني دوك دا فا دان داجالي اي نجاوتم نيوم نييب نو توك مون لين كاي لين نو نان يالا نان غي نك يالا ماغ لاي نان سا يرمان ديغا خامي ني ياتونا تي ليب يو يالا غا جيغال ما ساماي بكار بنن حديثا ني ني ابي هريره مكه صلو من ثلاثه لا ترد دعوتهم الامام العادل للبن والصائم حين يفطر نار ودعوه المظلوم يرفعه الله دون الغمام يوم القيامه وتفتح لها ابواب السماء ويقول بعزتي لانصرنك ولو بعد حين حديث مويرغي ني نيو جالك سي مسند الامام احمد وسنن الترمذي سي تيري يوي ييب او النسائي وابن ماجه كون حديث مويرلا موني نياتغي ني يالا دو ديلو موك سيني نيان نيات نيو نيان لا موي الامام العادل نيت غو ماندو نيت غو جوب نيت غي نيك سي كانامو دومو ادمي تا دولن ناخ دولن وروج ني ناك نيت نوغي رافال ريك سي جولي لا waye al imam al adil moy ko xamene da fay mandu borom keur ga nek ci bir keuram ka nek ci ay surgam ka nek ci ay tolam ka nek ci birom ka nek ci geej ga ka nek ci fumu nek te nek ay njit neena bo mando yalla dana nangu sa ñaan kanen ki moy kan moy aji wor waxtu wu may dog ndaysan yalla dana nangu ñaanam ñekel bi nak moy kan moy ñaanu ku nu togn otax war na no waccandiku togn ndax togn baxul togn baxul ndax inna allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'aziman sunu borom neena mom mi bindu ñep am katan ci kaw ñep neena man duma togn du tollu na atom lu toll na pep yalla neena subhanahu wa ta'ala man duma togn sama jam lu tollu nonu kon ana jam ak digeunte moramam ndax warna togn rawati na ci wer wi nu nek inna allah la yuzlimu mithqala dharra yalla du togn du tollu na atom ci touti way waw neena kep ko xamene togn nga bu allegé yow mi nek ci aduna di togn jam yi rek bu yaakar ni recc nga mangi lay nek yalla neena way bu ngeen defé lu bax nak dina ko ful fay len ko waye yeen ni ngay togn yaakar sen dole yaakar sen pexé yalla neena bu len yaakar ni da ngeen échapper recc ngeen dedet fala tahsabanna allah dama ci ibrahima فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد اليهم طرفهم وافئدتهم هواء سونو بروم نينا بولين ياكارني ني توغ داما لين ساغاني داما لين نيج باسا ني نييو دانو تيت باسن بيد يا بوخيكو باسن خول يدي واجين وبوبا نك ما فايل نين دان توغ واو kon nak togn baxul motax ki nga xamne duñ ko togn donte won du julit julit togn ka yalla neena duma ka nasaxal muk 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 yalla dana nangu ñaanam da nga gis ñaan gi di yecc ci kaw asaman nu ubil ka buntu asaman yi ba mu ag ci yalla wa ga sa yalla yalla da ne ginc ci magam ginc tedd nga bi izzati ma nge ginc sama tedd nga la ansurannaka dina la dimbali yow mi ni togn wallahi dina la dimbali yow ni togn wala ba'da hin bo ñewé ci hadith al-qudsi yalla nga wax inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu sunu borom neena man ci sama bop dama aramal togn ci sama bop ay mbokk bi deggal li yalla ak ni mu abé katan amul nday amul bay amul kilifa gu man wax téré dara ak katan gi mu am lepp neena mom ci bopam dafa aramal togn ci bopam waye nak djel na togn mu nek lu aram ci sen digeenti
ak lo jilif nit ak lo ko upp katan bul togn ndax yalla kat du dalo muk ñanam ah ñan am solo gi mu am solo motax ay hadith yu bare ñew ci bare na lol waye nak aye bi amna lu ci nek lu julit yi wara setlu fa inni qarib yalla len dama jage ujibu da'wata da'i idha da'an may wuyu aji ñaan gi aji wote bu wote waye nak falyastajibu li nama wuyu wuyu len ma man tam am luma luma santane ndax daf ngeen ko ba nopi nan ngay taxaw ci kanamu yalla xa do am kersa mu sant la yim la sant def lo ko mu nop nga ñewat ci kanamam yalla ne falyastajibu li wuyu len ma man itam wal yu'minu bi ngeen gem ma la'allahum yarshuduna ngir ma man len gindi tek len ci yoon waye bo bëgge sa ñaan gaaw nangu da ngay nekk ci la yalla bëgg te di lek lu lew du nan lu law du sol lu lew ndax bu nu ñëwé ci waxtaan yi ñëw insha Allah ta'ala dan ka indi moy charte yi tax yalla di nangu ñaan su fekke ni yow li ngay nek dafa haram li ngay nan dafa haram li ngay sol dafa haram nga pënd yëkëti sa loxo di wax ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram fa anna yustajabu lah li ngay lek dafa haram li ngay sol dafa haram li ngay nan dafa haram nan lan la wuyo nan lan la wuyo waye ñaan dafa am solo ci suñu dundu motax yalla ni wal yu'minu bi la'allahum yarshudun wal yu'minu bi wujudi wa asma'il husna na gem ni man ku am la na gem na man amna ay tour yu rafet te li gën yéme ci suñu borom neena amna ay tour yu rafet rafet fad'uhu biha walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha li ci ñew ak li ci japp bare na lol tour yalla yi ken xamul ñaata la waye amna hadith bu wax ni amna juroom ñeen fukki tour yalla ak juroom ñent kep ko xamé ni japp nga ke teunk nga ke yalla dañ la duggal aljana te moy juroom ñeen fukki tour yi ak juroom ñent bu nu ci amé benen jamono dañ leen ko jappal ben par ben tour yalla yoy ngir mu mën ci wuyu mbokk yi benen hadith ngi ni dox ma min muslimin yad'u Allah bi da'watin ah laysa fiha ismun wala qati'atu rahim illa a'taahu Allah biha ihda thalath khisal lele neesan sama mbokk yi daanu xaw xadi ñaan yalla te fekkat yalla nangul na len waye ñom ñogi yaakar ni yalla nangul sen ñaan te yenente bi sallallahu alaihi wasallam neena amul benn julit bu ñaan yalla lu muy yalla dañ ko defal ñett yi ci ñaanam yi negam nak ñaan nga nekkul bakar ñaan nga nekkul dogu mbokk bu boba yalla du ko nangul ndax ñaan go xamé ni bakar lay bijji ak ñaan go xamé ni dog mbokk lay indi yalla du nangu ñaan gogulé ñett yoy moy yeen ben yalla gawal la ka nga lacc ci sasi mu jox lako nga ñaan yalla ci sasi mu jox lako wala mu dëntal lako ba al-akhirah muy ñaar wala sax lula waron dal ci musiba ak bala mu fegal lako kon nak nan ngay mëna wéddé ni yalla nangul sa ñaan ya xamul rek mais amul benn julit bu ñaan yalla lu muy yalla dana ko jox lamu ñaan benn ci ñett yi benn mu jox la ko ci saasi wala benn mu neñ te lek ba al-akhirah ndax mo gën ndax al-akhirah dafa metti du ko fatte ñaan yoyu nak ëlëk man nga ko ñaan yalla du ko nang lu muy al-akhirah est ce que wala nga ñaan lo xamé ni yalla dafa gis lu la wara dal dogal ci yow musibe wala bala bu la wara dal yalla jël ñaan gogu la mu fegal la lolu kon bu kenn waxati ni man kat yalla ñaan naka way joxuma kan sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nana yalla waxna ci hadithul qudsi ya ibn adama wahidatun lak wa wahidatun li wa wahidatun fima bayni wa baynak nana amna benn bo xamé ni yow dooma adama ya ka mom amna benen benn bo xamé ni maka mom amna benn bo xamé ni sunu digënté la nek hey wa yalla fa amma lati li fa amma lati li fa ta'buduni la tushrik bi shay'a bi nga xamé ni maka mom moy da nga may jaamu man sa borom da nga may jaamu bañ ma bokalé kenn koku sama yef la
بي خاماني نك ياو ياك موم واما التي لك عملت من شيء او عمل موني كوكو داي دان لك فاي بامو مات سك نانا كيغا خامتاني دا فا جف جفام جف تو باخ ولا مو ام لومو جف نانا كوكو دان كك فاي بامو مات سك واي نك واما التي بيني وبينك بيغا خامن نك سونو ديغانت لا نك moy da nga may ñaan yow ñaan nga am ñaanal yalla man may wuyu lol la yalla wax fa minka du'a wa alayya al ijaba yow ñaanal sa borom bay bu ko defé man nak li ci dess maka ay re te lolou señ bi yalla nka woné ci ñaanu ibrahima yegulo ibrahima mo ñaan ni sayyidina muhammad nak yalla yoni setal digënte ibrahima ak digënté sayyidina muhammad li ci dox ci ay yonent ñaata siècle ay jooné jooné at waye ma ngay wax ci suratul baqara rabbana وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم آية بيبة ما جنجلك آية جمعة مولك جنجل هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين مام إبراهيم أبو الأنبياء مونيان يالني يال ينيل تي خيدوي يونت بو خاميني دا نالين جانغال دا نالين جوبنت دا نالين سلال دا نالين باخال ndax yow yalla yow dong ñaan gi malay ñaan yow rek yak am yak mën mota yalla nangul naka ñaanam ci sayyidina muhammad te sayyidina muhammad xamnani mom ci ñaanu mam ibrahim la bok mota yalla niko yow muhammad na nga delo ñukkel ibrahim summa awhayna ilayka an ittabi' millata ibrahim hanifa wahyuna la nila na nga jaar ci yoonu mam ibrahim yegul sayyidina muhammad yalla dafa nek si weral ma yonent yep sax waye nak ibrahim la na de ber dadé nek nak si weral ma sayyidina muhammad thumma awhayna ilayka an ittabi'a millata ibrahim hanifa demal ci sotu nahli daka fa fek mota ibrahim yonent bi sallallahu alayhi wasallam dan wax ni ana tilka da'wa ñaan gogulé man la ta dalna ma may bisharatu isa na isa modon degle ni ahmad sayyidina muhammad mi ngi ñew kon ngeen gis ni ñaan du malikh muk kon wa idha sa'altum allah ayyuha an-nas fas'aluhu lan ngeen kay ñaan wa antum muqinuna bil ijaba gis nga yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam yalla nuko yalla fayal neena bu ngeen di ñaan yalla na ngeen ñaan yalla bu nopi nak am kulute ni yalla nangul na len waye di ñaan yalla bu nopi di duté sañan fan lay nango sañan fan lay nango bo ñaan yalla wulul yalla subhanahu wa ta'ala ni nangul na sañan wa antum muqinuna bil ijaba lol la yonenti bi jangale mu tek ci nak fa innahu la yastajibu li 'abdin da'ahu 'an dhahri qalbin ghafil wa yalla nak amna fulagu tollu go xamanteni du nangu ñaanu ko xamanteni dafa saggan koku nak yalla waxul ak mom dara bu ko defé señ bi mi ngi man na war na ñew ci jëm tejj ke waye ma ngi lay jox benen yoon même bo bëgg ci biir semaine bi insha allah taala ñu ñew nak ci ñaan luy ñaan li nekk ci rabbana malaaka yek jinne yek yonent yek doomu adama yek circonstance bu ñu mëna tollu yalla indi na len batu rabbi batu rabbi batu rabbi dafa am solo batu rabbi dafa melni sax nit ki digënté mak wajurum ni mu wax papa wala mu wax yaay di bané xoo ci loolu loolu baatu rabbi dafa melni loolu lay taxaw ci sunu digënté ak sunu borom bu ñu jaxlé woko ya rabbi ya rabbi ya rabbi allahumma loolu mi ngi ci alquran fess ci del jangalé bu reuy mi ngi ci nan la ñuy woyé sunu borom légui nak tay ñu ñew tejé ci hadith bi nga xamanteni mom la bukhari solo moko génné bukhari ñu jëlé ko ci abi hurayra radiyallahu anhu muni yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjal
yalla nena ye ñe ñaan ni na nangu sen ñaan fek yakamti wulen ben goor gu bax ni san mo dan wax ni yalla de ken duka forcer bu mu wax waxul la sa soxla da ngay tey parce que mo xam li gën ci yow waye yalla man dal ma ngi ñaan bu yag ba tey wuyuuloma wa fek yakamti wulon nak ndax mom xamna fu ñaan baxé ak fu muy dalé يقول دعوت فلم يستجب فلم يستجب لي من دا نان نابتاي وا يالا فلم يستجب لي ويالا ويوما خمغو سي نياك تيغي لا بوك موتا عائشه رضي الله عنها وخني ما من عبد مؤمن يدعو الله بدعوه فتذهب حتى تعجل له في الدنيا او تاخر له في الاخره اذا لم يعجل او يقلط ماني صنع عائشه soxna yenente bi neena amul ben jam bu nek julit wo yalla ci ñaan go xamanteni ah ñaan na fek yakamti wul ci adina yalla ga ben mu gawe ka ci adina wala ben mu yexe ka ci al-akhirah waye boy ñaan ba ci ak di man dal khadina sama borom dal mago ndaysan amona ben mbok talibé munima man legi waxna yalla dama ko mil dama ko jox nika dal legui sama frère ben frère la amone ray nga ko mudde legui nak man tam ma nga jang bu yag ba tay awma legui nak boma dimbali wul ma jang wala ma genn dem jangi France dina bayyi sa diine ci lol la wax ndaysan waye ba beug gisse bun ma ah yalla deg na sama wax de joxnama de joxnama de ay buma joxul won dina bayyi xam nga lolou ci ñak xam la la bok li li doomu adama da na ñaan dara borom mu yakamti ka fek gënul ci mom wa asa an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum yalla nga wax ci alquran kutiba alaykum alqital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum والله يعلم وانتم لا تعلمون يالا نينا امانه ما ورال دار سي ين فراتال دار سي ين لو ملنا خيخ خاماني بكان نين كاي باج تا امانه لولو مو گنت يين امانه نين دي بڬ لنن فك سين ايلا بوكو دافي رك ان الله تعالى لا يستحي ان يبسط العبد يديه يساله فيهما خيرا فيردهما خائبتين yalla rusna jamam talal ka ñaari loxo dika ñaan mu delo loxo yoyule mu soy du yobale dara yalla epna lolum hadith yenenti bi la nana inna allah ta'ala la yastahiya an yabsuta al'abd yadayhi yas'aluhu feehima khayra fayarduhuma kha'ibatayn muy ñaan yu dika ñaan di talal loxom yalla di delo loxom ci dara ko defé mbokki melnani tayji fi lañu yem ak yeen insha allah taala yeneen ye ñew dana fi gëna yaatu wax mu suñu borom yermandem boole ci jam yi nga xamé ni kën du leen gëna ëpp ciër ak seddu rawati nak fukki fan yi ñuy seenu di fukki fan yi nga xamé ni ci lañu war nak nappé ak set laylatul qadri laylatul qadri xamé ni mom itam amna ñaanu spécialam bu ci yenen tibi wax insha allah بنيش تولو يبدانك اندي تي لي نتي يالا باخي والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في ساحه للعلم كنا نلتقي والحب والاخلاص زاد قلوبنا